شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum ñu ñëwaat yéen ci nafila bis bi ci tey Sëriñ Souhaïbou ci guddi fukkeel ak juróom-ñett nafila gi fukki rakkaa lay doon rakkaa bu ci ne Fatiha benn yoon sabbih isma qul yaa ayyuhal kaafiruun qul huwallaahu ahad lu ci ne benn yoon. képp ku ko def dana mel ni ku moom àdduna sépp ak li ci biiram ba noppi duñ lépp ci yoonu yàlla taara fu ci ne nañ ko tabaxal dëkk bu rëy ci àjjana te dana mel ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yéen dooy woor fanaanee naafila ak yeneen njariñ yu bokkut ak yooyu dañ jox di daje ba suba insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان